sëñ Tuubaa di su ko misaal ci ñi ko weesu ñii ñëw itam doo ci gis am kemam kon ku wéet la ci place bi mu nekk te ab naar seede na ko muy saadu abihi ñëpp xam ab cëram ci suñ boroom mu ne xalifa samaanu la yaati yann bi mislihi kazabat yaminu ko yaa zamanu fa kaffiri nee na adduna daa giñoon ni dana fi indi ku mel ni sëñ Tuubaa saadu abi boobu moo ko ni fen nga kafaaral sa fen wi ku mel ni kii du fi del siwaat amut ci li ko jiitu amut ci li ñëw gannaawam benn cappaaculi la boo xam ne suñ borom la soob ci xudratu ak iraada muy nammeelam mu def sëñ Tuubaa nii mu def loolu moo tax ñu tànn tomb bii ngir faram-fàcce ci tuuti ñu xam contexte bi réew mi toll bi sëñ bi ñëw loolu itam jubluwaay bi mooy ubbi bopp gone yi bañ xam ne mag ña moom wéy nañ la sëñ Bay Fallou Ndiaye doon wax rek daa toog ci jataay ñuy waxtaane njàmbaaruk Cheikh Ibra Fall naan Cheikh Ibra nii la mel Cheikh Ibra nii la daan def Cheikh Ibra sëñ Bay la mu duggee ci biir waxtaan wa dañuy course boo fekkiwul mënoo caa jël paie ñu ni waaw mu ni waaye course bii ma fekke moom Babacar bëggu ci deuxième daa ni Cheikh Ibra Fall moo ko fekkoon pënday bari waaye du ma raw mooy jamono ji nu toll nga xam ne nun fekkunu fi sëñ bi ci jëmm kon am na yeneen bët yuñ koy xoole yu dul sunu bët yi bëti xol lañ koy xoole mooy ñuy teewlu jëmmam waxtu wu ci nekk ci jataay bu nu mën a toog ak lu nu mën a jëf ñu di ko teewlu di ko bàyyi xel loolu mooy tax nu mën a dund sëñ bi moo tax toujours naa wax gars yi neen bokk ci yëngu bi yomb na waaye xam li xew a jafe bokk ci yëngu bi nag moom yomb na waaye xam li xew moo jafe ñu xam li xew moom te lu ñoo yëngu nuut lañ def mooy cër yu yaru xol bu yànj yitte ju kawe ñaq jariñe mooy tandiku wépp ñaawteef loolu mooy ñi nga xamante ni suñ borom ubbi na seenu xol xamal leen lu ñu bari xamut wax ni li réer nit ñi ba ñu réer am na ñu mu réerut waaye ñooñu mu réerut nag ñooñu la nit ñi réere moo tax lii xew di xew boo defee réew mi dafa toll jamono yoo xamante ni nii ci gannaaw tur yii fi nekk moo fi newoon waaye contexte yi wuute woon na muy Bawal Kajoor Njàmbur Siin Fuuta Jolof yooyu ay xaaj la yoo xamante ni naka jëkk moo ko sunu aaday réew ñoo dëppaloo waaye nag am na ci jamono yoo xamante ni nii xaaj bu ci nekk am na doole ju ko téye yoo xam ni diine taxut mu téye ko waaye nguur a tax mu téye ko te nam ko sentire noonu la koy doxale boobaa nag dana am ñu bokk di dund mais dana am ñu souffrir ñoo xamante ni nii ci suuf yu méttee méttee tege ci seen kaw mais amuñu fuñ ko jooytoo loolu ab diggante la woon boo xamante ni nga xam ne ci diggante boobu doomi soxna yaa ngi fi ci eddo yaa ngi fi booba nunu kese la noo fi nekk di dund waaye teewul nag dund gi xaw a tar xaw a metti ci ñenn ñi ndax séddalin wu ñàkk a jaar yoon waaye loolu dañ caa yëmut gan danoo gane si muy tubaab bi doon lim bu tuuti waaye yor ay jumtukaay yu sophistiqué wex xatt itam nag ci kaw ba mag ñi di leen moytuwun wu yéeme woo xamante ni laaj na ñu waxtaan ci tuuti ngir nit ñi gën a xam Sëñ Tuubaa taxawaayam dëgg ci wàllu zahir ne baatin bi moom ump nañu waaye ci wàllu zahir rek ñi mu doon jëflanteel te boo xamee ci wàllu zahiram da nga xam ni am na lu ko téye ci biir force intérieure boo xamante ni benn force mënu koo ñaaj ndax moo ëpp lépp te mooy subhanahu wa taala moo ko téyel boppam loolu lu yomb a xam la ndax may ni leen acteur bu cinéma fi mu toll nii mënut ca film ba borom caméra yaa ko faral waaye mënut ca góor ña waaye borom caméra yaa ko faral nag Sëñ Tuubaa suñ borom a ko faral moom la soob mu dëbb ko kàttan ceppeel ko ci làmb ji ku léewtoog moom mu jog ci sa kaw
ñu gis ni ci 1659 histoire nag mën nay wuute ci la fi tubaab yi dugg si jaare Saint-Louis parce que foofa environnement ba ak climat ba dëppoo na ak barab ya ñuy dund ca fañ jóge ñu gis ni ci diggante boobu jàpp 1677 lañ door a ñëw Dakar diggante Gorée ak Rufisque ba tey boo xoolee ci milieu yooyu itam mel na ni adapté wu na ak seen environnement bañ jógee ngir ñu mën fee dund ci diggante yooyu itam lañ gis ni Sénégal point stratégie la boo xamante ni nii suñ fi déparé capitalum réew mu ne mën nañ faa jaar te duñ laal suufu si jàmbur loolu itam ab point la bu am solo boo xamante ni nii tubaab yi exploité nañ ko jariñoo nañ ko loolu taxoon na ñu bëgg réew mi installé fi ndax ni mu demee mi ngi ci point bi gën a sori ci sowu jant gi gannaawam géej gi rek moo fi nekk loolu itam lu am solo la loo xamante ni ni mi ngi koy bàyyi xel ñu gis ni itam ni Sénégal réewum commerce la commerce dox na fi ci la Hollande yi ak Turquie yi tàmbali fi njaayum jaam ñoom ñoo ko fi indi commerce triangle juddu muy Afrique la ñuy jënd ay jaam dem jaay ji ko États-Unis d'Amérique bu ñu wëlbati koo jaar France jënd bagage ñëwaat ci réew mi muy commerce triangle noonu lañ doon doxale ba gëstukat yi ëpp ci réew mi wax nañ ni fukki million ak juróom jëlee nañ ko ci Afrique yóbbu ko bitim réew kon daanaka ku ñuul koy gis ci bitim réew sa mbokk ñu wax ni fukki millions yi ak 9 millions yi dañuy wax ni dañu des ci ndox mi maam ay bañkat lañ buñ naree dem jaar na leen xooju ci biir ndox mi ba ñàkk seen bakkan li ci des ñoom lañ yóbbu tasaare leen ci biir àdduna bi jaayi leen loolu ak néew doole féetewu ko kaw te boobu mën nu koo saafara ndax amuñu ay jumtukaay amuñu ay moyens yuñ mën a jàmmarloo ak ñoom ñu gis ni itam ni ci jamono yooyu mutation technologie bi mi ngi avancé mi ngi dox di gën di yaatu loolu ci 1794 la tàmbali ba ci 1795 tubaab yi créé télégraphe nga xamante ni seeni message danañ ko mën a jokkalante ci ay distance te du jar ñuy déplacé wu parce que waxoon naa ci njëlbeen ni minorité lañ bu tuuti ab lim bu tuuti lañ bu ne ci biir réew mi léegi communication rek moo leen ci mën a génne ñu jote mooy information buñ jot pour ñu tasaare ko ci seen biir lu néew la loo leen def itam pour ñu fekkal fa nga nekk jafewut ndax itam dañoo daal di créer TVSF ci 1822 loolu itam jumtukaay la boo xamante ni dimbali na leen loolu moo taxoon suñ mag ñi daan wax ne rayub tubaab yomb na waaye xaar fa sigil ndigaale ji moo jafe xaar fa sigil ndigaale ji moo jafe waaye ray ko moom yomb na lu tax mooy communication bi ñuy jàllale ci seen diggante bi ñu gis ni itam ni ci 1830 ci lañ soppi def benn suffrage universel commencé soppi aada yu wolof ji ci seeni comportement di leen commencé jàngal seenu làkk nga xam ne seen diine lañ ñu doon imposé dinu ko jàngal moo am ci école yi diine catholique moo amoon ci seen école yi nga xam ne buñ pare woon ci nun moom mën na doon ay sénégalais de waaye duñu doon ay jullit moom loolu moo doon pexe mi nga xamante ni nii tubaab yi doon nañ ko fexe ba ci 1883 wala waaw 1883 ci lañ séddale réew mi def ko 4 parties muy 4 communes nga xam ne ku fa juddoo doomu français nga da nga ami këyit da nga jàng école da nga dem armée soo bëgg
ñeneen ñi ci des ay endogène lañ leen jàppee ay baadoola yoo xam ne saa yu leen neexee mën nañ leen a gurgur liggéeyloo leen ba seen xol sedd ñu jalax leen ñu dem amut yenn droit yoo xamante ni moom lañ leen di topp. loolu da nga gis ni ci lañ tabaxoon hôpital principal pour ñoom tubaab yi fi la ñuy fajoo léegi la Dantec ñeneen ñi ci des muy citoyen Dakar waay fi la ñuy de Abass Ndao pour endogène yi la baadoole yi ñoom foofu la ñuy fajoo muy séddale wu ñaaw woo xamante ne ni ak néew doole ak ñàkk xam suñu bopp moo taxoon tubaab yi andil nu loolu. ñu gis ni itam ni tubaab yi jëfandikoo ak buur Siin ginnaaw boo xamee nommé nañ Durand Valente muy premier député africain boo xamante ne ni toog na ci siège France toogal fa Sénégal moom mooy premier traitant ak buur Siin loolu itam bokk ci sunu histoire ndax tubaab yi bu ñu daan jógee ci tugal di ñëw marchandise yu ñàkk solo lañ fi indi mooy ay mbaxana ay pisama saabu ay seetu yooyu nga xamante ni ak séegul woon fii daanaka loolu lañ daan naxe suñ buur yi bari na ci buur yoo xam ne boo gisee photo yañ photo ab pisama lañ ci sol mooy li tubaab yi fanaanoo daanaka moom lañ ci sol jox la mbaxana nga sol ko bu tilimee doo xam noo koy fóote nga rek xam da nga koy sànni wuti maneen tax ñu indi ay saabu ak indi seetu di la ko wan da ngay dégg suñ mag ñi di ko way naan góppale ma yóbbu benn saabu ñaari jaam bu ñu la joxee saabu nga joxe ñaari jaam est-ce que loolu méngoo na benn saabu nga joxe ñaari jaam waaw nga xam ne as gor su néew doole la ñuy fodong joxe ko lii sëñ Cheikh Mbacke daan wax rek sëñ Cheikh Mbacke dafa daan wax ni bu ñu tëddee ba guddi fëgg am ndënd ni dëkk bi ko fi fanaan doonub jaam ñenn ñi takk seeni bagage dem nee na ñooñee daw ñooy jaam ña fa des ñooy gor ña dañoo néew doole waaye ña fa des ay gor ña te gars yi buñ koy ña fa des la ñuy fodong téye seenug jur jàppe leen ay jaam waaye nee na ñooñee ñooy gor ña ñooñee dawut ñooy gor ña daw ñooy jaam ya te ñun ñooñee daw fi mu doon nii ba raw ñooñu lañ jàppee ay gor loolu wuute déggin lay doon. ñu gis ni itam ni ci xalaat yooyu yi nga xamante ni nii moo am ci 1854 lañ nommé Faidherbe mu ñëw nekk fi wóotu fi nguurug France ci 54 boobu bii ci la Sëñ Tuubaa feeñ jamono loolu la Mouhamad Bousayri di wax ca waaye benn tilkal awalimu asiatun min nuuri afdalil basar maanaam yonent bi la doon way sallallahu alayhi wa sallam di wax ni ña ko jiitu ci ak njub lañ doon indi ceññeer la yoo xam ne da doon clignoté di wane dikkub Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye dañuy jàpp ni itam réew mi jaar yooyu yi ñu am dikkub Sëñ Tuubaa la doon annoncé ndax moo nu war a jële ci jafe-jafe yooyu yi nga xamante ni moom la ñuy dund bu ko defee mu doon dikk gu am solo goo xamante ni nii mat naa bàyyi xel bu baax a baax 1854 donte nag date yi bari na ndax da nga gis ñu def 52 da nga gis ñu def 53 da nga gis ñu def 54 da nga gis ñu def 55 waaye benn date de naissance rek moo mën a am waaye bu fekkee dañoo sukkandiku ci nettali Cheikh Abdoul Ahad bi mu nettali 54 mooy walaabal ndax 54 ci 1895 lay am 41 ans am 40 ans ci hijriye bi te Sëñ Blaat daa wax ni Sëñ Tuubaa bi muy def l'intikaaf bi ci jàkkee Daaru Xuddus ñeent fukki atam des na ñetti weer te boo amee fanweeri at ci hijriye bi am nga fanweeri at ak benn kon bu amee 41 ans ci hijriye samsiya bi 40 ans lay doon ci hijriye bi date yi itam wóote na ci ñii ni saabaan la ñëw ñii ni muharram la ñëw boo defee man ci ñi jàpp ni muharram la ñëw ñoom la àndal lu tax mooy dañoo wax ni sëñ bi date bi mu génn àdduna ci la ñëw àdduna li dal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko dal yonent bi gàmmu la ñëw ci gàmmu la delluwaat sëñ bi ñaar fukki fan itam xarit la ñenn ñi wax ni
moom la fi ñëw, ñeneen ñi ci des wax nisfu Saabaan. waaye damay jàpp ni bu ñu waxee ñaar fukki fan ci weeru Tamxarit buñ demee ba ca bay sa sin ja ca koor ga ca ñaar fukki fan yi koor ga lay am ñeent fukki at yu manqué ñetti weer, ndax koor yi diggi Tabaski moo ciy des, Muharram teru te ñaar fukki fan ca koor ga la def li'tikaaf ci jàkkay Daaru Xudoos ji. su fekkente ni dindi nañ dat boobu moom nettali bi seeblaat nettali ak la ci aju lépp dañ koy dajji teg na leen. léegi nag ñi am xel ak xam-xam bàyyee naa leen kii boobu ñu xool ci xalaat ci ba xam ndax dañuy dajji loola wala dañ koy saxal. waaye buñ fexee daal ba mu am lu ëpp 41 ans ci tubaab bi 40 ans ci datu wolof bi moom xissa boobu ak lam ëmb lépp te mu aju ci tukki bi moom dañ koy paqueté teg ko ne te xoolaat la leen. loolu moo tax day wax ni waxtu wu ci nekk ni ñuy waxtaani Sëñ Tuubaa ci réew mépp war na noo bokk jataay toog, ndax Sëñ Tuubaa moom menn la. waaye da ngay wax fii jóg keneen ñëw wuutu la ci place ba daaj ji la nga waxoon sànni fële te luñ jubla wax lépp weesuwul Sëñ Tuubaa ko baax te mën noo bokk li ñuy wax. kon dafay mel ni ñi ci bitti di ñuy seetaan danañ ñii dañuy tatone waaye li ñuy wax ndeke teguwul fenn, ndax kii wax na lii kii wax na lii kii wax na lii te Sëñ Tuubaa rek la ñuy waxtaane. benn date de naissance la maanaam benn fan lay la mën a feeñ jamono waaye mënta doon date bu ne ñu ni bii nangam bii nangam bii nangam te sunu ñàkk a toog dong moo ko waral. ak kenn ku ci nekk bëgg a gëmloo nit ñi ci li may wax mooy réalité. dëgg la sa xalaat mën naa doon dëgg waaye mën naa tungoom njuumte. waaw xalaatu kaneen itam mën naa tungoom njuumte waaye mën naa doon dëgg nag loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. ñu gis ni kon boobu ci 1875 la benn tubaab bu ñuy wax Caramabel créé téléphone. am damay wax rek tubaab yi jumtukaay yi ñu am ak ki ñu bëgg a dajeel moom yan jumtukaay la yor ngir nga xool ñaari force yi ci xel rek kan moo ci war a not bu dee ci xel rek xalaat nga xam ne lu logique nga xam ne xel mën na koo nangu. ñu gis ne itam ni ci jamono yooyu la tubaab yi def carte état-major mooy Sénégal ñu defal ko benn carte géographie boo xamante ni nii ruq-ruqaan yi fi nekk yëpp fenn fu ci nekk tubaab yi xam nañ la fa ne xam nañ ku fa ne xam nañ ci loo ne xam nañ itam ban yoon la ñuy jaar ba mën a agsi ci yow. tubaab yi créé kinin nga xamante ay Noa Kinin nag ay Kinimax ak yooyu yëpp ci la juddoo parce que tubaab yi dañoo ragal sibbiru te zone yi gën a sori ci biir Afrique yooyu dafaa bari ndax mag ñi dañoo ŋànk diine ji ngir rawale ko ñu daw ci barab yu tàng yi jóge capital yi nga xamante ni dafa jege ndox mi dafa sedd dem ci fu tàng boo gisee Tuubaa si mu si teew xool Kawlax ni mu si teewoo barab bi diine yi tubaab yi nag léegi bëgg leen a toppi léegi bu ko defee daal di créer ci bateau yi hélice parce que requin bi buñ duggee ci ndox mi dafa mel ni faaw ñu luñ protéger seen bopp ba requin yi nekk ci biir géej gi duñ xar gaal yi defar itam ay alter mooy luy màbb tata yi ba buñ dàqee buur yi bañ dugg seen tata yi di làqatu ñu mën koo ñaaj maasale leen ci biir yooyu yëpp ay jumtukaay la yoo xamante ni nii tubaab bi daf ko yoroon. benn tubaab bu ñuy wax Pisilabel ci 1870 mu créé fetal nga xam ne mën nañ laa daan dóor la bal te doo leen seen ndax mag ñi li ñu yoroon mooy jaasi xeej fett aw yat léegi tubaab yi créé fetal créé itam mitrailleuse ci 1883 nga xamante ni mën naa faagagal mbooloo créé ab kënu mu mën a faagagal ab dëkk yooyu yëpp ay taxawaay la yoo xamante ni tubaab yi am nañ ko. barab bi jàngukaay yu mag yi newoon ci réew mi tubaab yi dal ci kaw muy daaray Longoor dañ koo lakk Pire dañ koo lakk Kokki dañ koo lakk yooyu yëpp ay jafe-jafe la yoo xamante ni nii daal mag ñi nga xamante ni ñoo fi newoon doon liggéeyal diine itam ku ne jàng na seen histoire fii tubaab bi mujj ak ñoom nga xam ne Maba gis nañ fa mujj Cheikh Omar gis nañ fi mujj Mouhamed Lamine Darame gis nañ fi mujj Almaami Cheikhou Ba gis nañ fi mujj ñooñu ñëpp tubaab yi leen éliminé buuri adduna yi Dameel Samba Yaaya ci gaar ba ci Tiwaaw Joori Joor Ndeela tubaab yee ko éliminé Samba Lawbe tubaab yee ko fi jëlee Alburi tubaab yee ko génne nga ca Dooso
ba ci Lat Joor mi fi mujj ci 1886 tubaab yi ñoo ko fi jële nga xam ne suñ doom yi ci école yi tubaab yi dañ leen jàngal histoire Lat Joor ni la moo dàq tubaab yi barab sàngam moo ko dàq barab sàngam moo ko dàq barab sàngam waaye à la fin tubaab bee ko éliminé ci Déqale Cheikh Omar moo dàq tubaab bi barab sàngam moo dàq waaye Bandiagara moo tubaab bi nangam yooyu dañuy gën a tiital dina wane leen moytu leen tubaab bi ndax ñii kat ak doon jàmbaar gis nga fi ñu mujj moo tax histoire yi daanaka amuluñu njariñ maanaam dañuy gën a ragal loo tubaab bi rek nga def gis ni kon diggante 1854 ba 1886 réew mi néew ci jàmm tar képp la nekk kon da ngay gis ni li xew ci réew mi sëñ bi fekke na ko parce que 1854 ba 1886 lu fi xew fekke na ko am na ñu taxaw ci jël ngànnaay xeex ak tubaab bi waaye amuñu ndam parce que kii ma wax ak jumtukaay yii mu yor moom ngànnaay mënut a jàmmaarloo ak ñoom parce que dañoo ëppale lépp loolu jafe-jafe la kon sëñ bi faaw mu xàll baneen yoon stratégie boo xamante ne ni ci lay jaar ak ñoom ba mën a am ndam te jàmm rek di xew seen diggante nga gis ni ci contexte boobu yi la sëñ Tuubaa mii war a jàmmaarloo ak ñoom nag su fekkee yor na lu mën a génne deret saatu la saatu semi sotti xalimam la yor léegi nag jàmmaarloo ak force bu toll nii ngir yii nga xamante ne ni moom lañ doon def mu dakk li lay xamal ne tubaab yi bàyyi nañ ko xel mooy biñ ko songee amatuñ soxla ci kaneen mooy tëlatuñ ko loolu ñuy wax naan xobu xël ëpp na gémmiñu tef mooy biñ ko songee mujj na doon xal wu tàng ci seen loxo tubaab yi ne ci kaw am mbopp mu wow korong nga xam ne xal bi buñ ko sànnee ci mbopp mi mu tàkk rey leen te buñ ko tëyee itam mi ngi leen di lakk dañ koy awante noonu la sëñ bi mujj mel ni ci ñoom ci jamono yii la sëñ Tuubaa fekk réew mi bii itam la sëñ bi feeñ woote li mu woote nga xamee kenn yëngootut loolu sëñ Moussa Ka wax ni tubaab bi not na góoru Sénégal ñëpp mu jog ci seen réew kenn ñëmeetu la yëngal dara kenn ñëmeetu la ca booba la yëkkati loxoom nag ni amarani rabbi bi an usarriha bi anni molaasu wa himan wa mafsaun fa man arada najaata fii kilta darini fal yalus bi mooy suñ borom moo ko jox ndigal moo ko ni léegi wooteel waaw yëkkati sa baat ci kaw ni maay rawatukaay bi man maay wéeruwaay bi ku bëgg a raw ku bëgg a mucc adduna ak alaxira ñëwal maa ngi ni mu ni alallahi man li xaada bil mustafa sharaa abdan xadiman la ura sara kenn du ma gis ma nërmelu mukk ci adduna du nërmelu koo xamante ni ku ko song daanu kuy wéeruwaaye ngoog kuy jafandu itam jafandu gaaye ngoog waaye nag ñii mu jàmmarloo dañ ko du fi amee doom ji du fi juddoo sëñ bi ne leen fii lay juddoo kon sëñ am foofu la contexte bi toll bi sëñ bi di ñëw doole ji la jàmmarlool war a nag ànd ak ñoom dem ba jusqu'à bout mooy ba xeex bi jeex mu del siwaat am ndam loo xamante ni adduna bépp seere na ko ndax la mu waxoon rek nafsi wa diini wa maskani suma ahli walwalat wa maskani lakka wadiatun abad ñeent yi la takk mu dew say mu dénk ko suñ borom nafsi wa diini suma ahli walwalat wa maskani lakka wadiatun abad juróom yi la sëñ Tuubaa takk mu dew say mu dénk ko yàlla te nee na lépp lu ma dénk suñ borom sama naago naa ci loola noppi naa yàqu te loolu wane na ko maanaam résultat bi suñ borom génne na ko ndax gaa yi jël nañ ko juróom-ñetti at yu manqué ñëw ak moom gànnaar ñëw ak moom Ceyeen Jolof ñëwoon moom njaareem pattut laggiwut sooxut indiwutub léget te yooyu bu ci amoon benn danañ ko wane kon yàlla mi doon sàmm na jëmmam ba dara sikku ca bakkanam desu ci na gën daa waroon fekk ñu naan il sàngam fa la sëñ bi des kon bakkanam desu ca ñibbisi na te loolu itam lu wér cee nga la loo xamante ne ni kenn deetu ko nattable beneen bi ci des mooy al ahl njaboot gi bi muy dem yoon wi day tàmbale mu dénk yoon wi ceerno dem bi mu delsee njaboot gi mokkal nañ alxuraan cheikh si dolliku na mbooloo mi gën a bari kon ceerno matal na lañ ko dénkoon te damay wax ni yonent yàlla Muusa ab yonent la
Haaruna ab yonent la Muusaa ba muy dem ca xalwa ñeent fukki fan la fa am bàyyi njaboot ga ak Haaruna ba mu del siwaatee daa fekk ñuy jaamuy xëram waxuma ko nag ngir ni Haaruna daa matul li mu doon waaye njàmbaaru Ceerno la bëgg ñu bàyyi ko xel njàmbaaru Ceerno ak taxawaayam juróom-ñetti at yu manqué tuuti sëñ bi bàyyi kooku njaboot ku toll ci dal alxuraan ñu mokkal alxuraan yàlla dogal tam njaboot kooku ñoo ko jëkk a wóotu bu yoon wi dox ba nëga ni ci seen tracé la jaar ndax buñ jànguloon nëga ni yoon wi du agsi fi mu agsi ndax Sëñ Tuubaa bañ koy laaj ne ko ndaw lu ñëru dani bu màgget di mag mu xamadi buñ leen jàngalu doon it ci catégorie googu rek la ñu dugg te mag mu xamadi lépp loo ko bàyyal mu yàqu ndax du xam fan la ko jëmee nga gis ni itam alwalat muy doom yi yàlla sàmm na leen sëñ bi muy ñibbi si mënoon naa dikk ñu ko diw fii lañ ko denc diw fee lañ ko denc diw fee lañ ko denc te wopp dal na leen ba borom Daarul Muxti def tawassul ci suñu bopp ñaan ko ni ko su fekkente ni Sëñ Tuubaa daa nar a ñëw ma ko koy laaxal kenn ci njaboot gi nga jël sama waajuru jigéen mi wala Modou Awa Balla mi nga xam ne moom laa jëkk a gis ci doom suñu borom dimbali na ko ci njaboot ga te daa ci wax la sax ni li tax nga xam ne sàmmug yàlla moo gën a ñëw mooy Sëñ Abdou Khadir ka ko génne woon biir këram jëme ko ca teen ba Sëñ Abdou Khadir diisut naqariwut a góof te amutug bañ te teen ba amut kubéer te kenn mënu ko caa yeb càmmug yàlla ko waral càmmug yàlla rek ko waral bi ci des mooy dëkk bi moom li ci borom waxal boppam boo demee ci Matlabul Fawzayni nga xam ne fi mu doon nii boo koy jàng bayit woo jàng mën a teg sa baaram ni lii la Sëñ Tuubaa doon wax te booba mu nekk ci mbaarum ngeer booy nattable ñaan gi nangu nag nanguwut da nga amutub xam-xam amoo gis wala suñ borom daa muur sa xel waaye xam nga ni ndax màkk la fa nekk ñaan gu nangu la xoolal ba ko Ibrahima ñaanee ak bi ñaan gi di nangu nga xool ñaanuk Sëñ Tuubaa gi bi mu ko ñaanee ak bi muy nangu ñun ñëpp fekk nañ fi doomi Sëñ Tuubaa mu ni saa bàyyee sañ ci dëkk bi toll ni mu toll ñu di ko tëkkaleeg Ndakaaru ak ñaata at la ko Ndakaaru magee kon ñaan gi nangu na loolu rek la bëggoon a tënk ci macha allah sëñ Ahmadou loolu la waxoon ne dañu ko defal benn tënk boo xam ne daf ñu ko defal ngir cëslaayal waxtaan wi ngir gën a doxal jataay bi damay dem directement Thiène Jolof gaa ñi nettali nañ Gabon wax nañ Gànnaar wax nañ itam diir bu mu def fii Daaru Rahman wax nañ itam diir bu mu def sànnoo si ngan gi wax nañ ko cëslaayal nañ nu ko ba lépp jàll waaye Thiène Jolof mooy première suuf soo xam ne mooy titre foncier wu Serigne Touba foofu sax ñu bari dañ ciy am ak njuumte ci moom foofu la njëkk am titre foncier boo xam ne ni dañ ko décréter tudd ko Cheikh Ahmadou Bamba mais pourquoi ñu tànn localité Thiène Jolof boobu environnement boobu espace boobu encastré ko fa ngir seeni pexe mën a sotti koo defal juróom-ñaari at ci àll bi comme li nga wax léegi sax indaale wu ko kooku boo ko dugalee ci espace boobu waaye ba tey jii la war ca dëkk ba ak développement ba sax amul état bu Thiène Jolof bala ñoo ñëw njaareem. waaw jërëjëf sëñ am sëriñ bi moom may wax ni niroowut ak dara bokkut ak dara yoonu murid wépp boo leen dajale woon bañ doon benn birig nga teg ko ci balance jël Sëñ Tuubaa teg ci balance mu wat na nun ñëpp du ci kenn ci nun dëgg la yoon wépp nag laa wax koo defee ni bokku ci rek mi ngi ci kaw balance bi nga teg Sëñ Tuubaa teg sëñ bi wat na du ci kenn ci nun lu tax mooy koo mën a tudd ci yoon wi la mu doon Sëñ Tuubaa tax mu doon ko la mu doon rek Sëñ Tuubaa tax mu doon ko te sëñ bi moom kenn ci ñun taxul mu doon li mu doon na li mu doon ba pare doon noo woo kon du ci kenn ci nun loolu coobare suñ borom la yoo xam ne moom la soob nga gis ni diggante boobu yi ko gaa yi génne même biñ koy génne ci yoonu géej gi mayoon nañ ko mu yóbbu benn taalibe ak benn soxna ngir mu di ko jàppale waaye sëñ bi moo gàntu loolu te nag ni bu yóbbaale woon ñaar ñooñu fi mu doon nii coow lu bari rek la ñuy indil ndax foo ne Sëñ Tuubaa ki ne sa maam moom la àndaloon moo ko doon nangam wala sama mbàkkum yaay mu jigéen la sëñ bi yóbbaale woon moo ko doon dem ñooñu ñëpp sëñ bi da leen fee bàyyi moo tax mu ne bil xatti jaahatu addu wallahi asrata awamin bi sikrillah leen sama xalima laa jihaati ak noonu yàlla yi fukki at bil xatti jaahatu sinina wax di man képp loolu moo ko waxal boppam ay at laa jihaat ak tubaab yi yoo xam ne man képp waaye sama xalima
mu ni wax ni li ma doon bind ci géej gi nee na semmal na quartier maanaam li muy def quartier gu ñu tàggat ba ñu efficace ci la ñuy def mënuñu ko inna kitaabati la dal amwaaji muxjilul askari wal afwaaji nga gis ni mu doon bind ci géej gi sax da ko mujj soppi waaw ndax nee na bu ma ko soppiwul woon nee na tubaab yi dañuy dee ba mel ni ku ne ci mbas day mel ni gunóor yoo tiim sax pu leen puutar mu ni law anna nii lam atrukil kitaaba mujahidan biha sawil itab la maata bil wabai kullu kafirin in lam yatuubu lil ilahi loolu moom la doon wax moo tax bi mu ñëwee ci réew mi rek tubaab yi dañuy siiwa tàggoog moom même Gabon sax diggante boobu ñuy bind di wax ni sëñ bi dafa génn àdduna ñu bari dañoo jàpp ni tubaab bi dañ doon fen déedéet dañoo xamut woon ci moom dara tubaab bi 95 ba ñeenti at yi ci topp muy 99 daanaka xamuñu ci sëñ bi dara maanaam ci ak njëlbeen lañ ko doon jéem a bundu xataal mais dañoo mujj ni siiwa tàggoog moom moo tax ñu boroxal ko ci àll bi dem dañ daan toll instant boo xamante ni buñ ko soxlaa lu mel ni béjjënu borom lañ yor buñ ko walee tuxura sëñ bi ñëwaat léegi nag am ay jamono yoo xam ne dañ koo wal dégguñu dara te àll boobu ñemewuñ ci àll ba dafa amoon ay weñ yoo xam ne bu la màttee da ngay nelaw ba doo ko fa dugg àdduna lam doon riis tubaab yi mën ñu ko woon a exploité ginnaaw bu fa sëñ Tuubaa demee lal àdd ba lewet bañ mën a dagg bant yi mën ko exploité mën a dugg ci biir àll bu fu leen neex diggante boobee taxoon ñu sànni ko ci biir xamatuñ ci moom dara bi ñu bind fii naa leen génn àdduna du ay nax ñoom loolu lañ gëm boobu parce que gisuñu ko xamuñ ci moom dara te ñemewuñu dugg ci biir àll bi di ko wër yooyu tam yu mat a bàyyi xel la ndax damay wax ni dunduk sëñ Tuubaa Gabon ba léegi ñun exploité wuñ ko jëriñoo wuñ ko dañ naan rek sëñ bi newoon na Gabon ak ay quelques extraits lañ ciy tudd bàyyi yi ciy des te dundin wu doy waar la fa doon dund ndax lépp moo ko doon defal boppam fañ ko sànni woon gis naa benn lii de campagne boo xamante ni moom moo ko moomoon parce que foofu ay xeer la neexut a tëdd buy tëdd da koy tàllal tëdd ci bu xëyee lem ko gis naa gilet itam boo xam ne moo ko doon sol pour défendre boppam ci ngelaw li ñëw vent bi ñëw nga xam ne kii nit la koy jëfandikoo am xelam daal yi mu doon sol it talon bi weñ la parce que foofu ay xeer la daal yii ñuy sol mënu faa de mais talon bi weñ lay doon war yi mooy doon der kon da ngay gis ni Sëñ Tuubaa ak niteem akum xelam rek fi mu doon ni waxtaane wuñu yooyu nag moo tax bi mu ñibbisee tubaab bi échec nañ ci kon faaw ñu jàlle la ko moo tax biñ ko yóbbu gànnaar Sëñ Tuubaa ni leen ku kaf jigéen ay ati at mënuloo ko dara ci genn wàll genn guddi du tax nga am ca ndam waaw moom demu gànnaar gi genn guddi la ko jàppee te am na fa ñeenti at mu jàpp juróom tubaab yi loolu la leen ca doon te ne ku këf jigéen ay ati at nem nañoo ak moom juróom-ñetti at foo xam ne kenn nekku fu mënuluñ ko dara kon buñ dikkaatee ni ko yóbbu gànnaar moom genn guddi la ko jàppe tubaab yi nag ci xalaat yooyu lañ gisee ni Sénégal ak Mauritanie bu ñu yàggee comme dagg nañ frontières yi daana doon menn réew population bi day jaxasoo ba kenn nit mën na tàggale kon léegi nañ yóbbu sëñ bi delloo ko biir Sénégal fekk na itam nag mag ñi doon ci dox muy ku mel ne Cheikh Ibra Fall moom yi nga xamante ni suñ borom dimbali na ko jox koom xel damay wax ni Cheikh Ibra moom at mi juddoo ab dof judduwu ci déedéet at mi Cheikh Ibra Fall judd ab dof judduwu ci kuy yow moo la gën a yow kuy nite ku ne Ibra la gën a nite xel mu réerée la ko yàlla defal xam-xamu biir bu wér a wérit la ko su borom defal mook sëñ bi itam seenu gisee du fii nit mënta wër kum xamul waaw te mook sëñ Tuubaa bokkuñu woon zone buñ doon dundee seeni bay mosuñoo jote bokkuñu woon suuf suñuy bay digaloo wu ñuy tool bu jógee di ko wër am na lu leen xamale dëgg la de waaw am na lu leen xamale te sëñ Moussa ko wax na ko nee na mos nay xibaar ak njébbalam ba wax ni yàlla mi ko moom moo ko ni Bàmba moo la moom ñaari moom a ngi foofu yàlla mi ko moom moomu aji bind la Bàmba mi la moom Sëñ Tuubaa da ko moom ngir delloowaat ko ci boroomam waaye jëru ko ngir utiliser wu ko da koy delloowaat ci boroomam da ko yàlla moom loolu itam lu mat a bàyyi xel la mooy da koy delloowaat ci boroomam waaw te Sëñ Tuubaa moom ci yoon woowu la jaar dallani Allahu alallaahi la wax ba mu ne bëreet ci boroomam la dem suñ boroom ni ko déet daa am nu ma aadawoo Muhammadu Rasulullah mooy sama bunt waaw moo tax mu ni dallani Allahu ala Muhammadin kon suñ borom moo tegtal Sëñ Tuubaa yonent bi mu jaare ci yonent bi ànd ak moom ñëw ci suñ borom moo tax mu ni dallani Allahu ala Muhammadin wan xaadali Muhammadin samad noonu mu def ak yonent bi noonu la def ak Cheikh Ibra foofu la jaar ak Cheikh Ibra nga gis ni kon ci yéen tubaab yi
li tax ñu yóbbu ko mooy démarche yoo xamante ni Cheikh Ibra Fall moomu doon na ko def ngir bëgg sëñ bi ñibbisi ci réew mi ak sëñ Cheikh Thioro booba mooy kadi bu Louga région Louga moo fa nekk kadi bokk ak sëñ bi benn baay léegi wax itam yóbbu giñ ko yóbbu mu sori njaboot gi ñu ci bind ngir ñu indi ko fi moom ba joxe ca ay garanti moo tax ñu indi ko fi dend ak moom ngir moom man koy surveiller fiñ ko yóbbu itam tubaab yi dañoo jàppoon ni sëñ bi du fa mën a ne wala moom bu fekkente ni mën na faa nekk it taalibe yi duñ fa nangoo nekk parce que dafa xaw a sori tuuti boole kook barab ba dafa tàng amul ndox pare nanguwul mbay kon jafe-jafe yooyu tàngoor wi ak ñàkk nangu mbay gi ak it suuf su bari si taxoon na jàpp ni sëñ bi bu fa mënee nekk itam taalibe yi moom duñ ko fa toogal loolu taxoon ñu yóbbu ko fa moo tax mooy suuf si jëkk soo xamante ni nii turu sëñ Tuubaa ca nekk nga xam ne titre foncier la loolu 1907 la ko tubaab yi def may ko mooy 4 kilomètres yoo xamante ni ci turu sëñ Tuubaa la ne yóbbu ko booba itam borom Daarul Muxti la wax na dem nemmiku ci ba xam fi ko tubaab yi wax ni fa lañ ko jëmee muy Thiène fan la cité wu ndax borom daaru nag moo doon général bi nga xamante ni moom fépp fu sëñ bi mosu dëkk moo fa jiitu def fa néeg ya def fa leen lu dul yoonu géej gi rek waaye faneen ci biir réew mi fu mu fi mën di doon moom moo fay jiitu takk fay néeg defar fa kër ga sëñ bi door a dem bi sëñ bi demee Thiène Jolof kër gam fa jëkk am Daaru Rahman la tudd Daaru Rahman daa fekk borom Daarul Muxti yi am gone ñu fekk sëñ Tuubaa ci biir kër ga wax ko mu ni nañ ko tudd Abdourahman loolu moo ko indi ginnaaw bi ñaari at mu jóge fañ ñëw ci soowu sanc fa kër tudde ko Daarul Xuddoos ñu fekkaat ko fa ni ko borom daaru daa am gan mu ni nañ ko tudde Abdul Xuddoos yi sëñ Tuubaa ni muy dunde ci tawxiid maanaam fi mu àgg yàlla kenn mësu ko fa àgg cër bi mu sédd boroomam kenn mësu koo sédd yàlla ci ab jaam soo ko waxee nag nit ñi de dañ naan waaw kon nag yonent bi nag wala nangam ak nangam sëñ Tuubaa mu'jiza la ci yonent bi waaw sëñ Tuubaa ci kiimaani yonent bi la bokk sëñ Tuubaa ci kiimaan yi prouvé ne yàlla am na yonent bi mooy xayrul alamin sëñ Tuubaa daa bokk ci ñu koy wane loolu itam faaw nit ñi bàyyi ko xel moo tax yii feeñ ci moom mu tudde ko mu'jiza borom téere yëpp d'accord nañu mu'jiza ab yonente koy def ab wali yu karaama lay def te sëñ Tuubaa mu'jiza lay wax mu'jizati ta'aqqarat mu'jizati loolu lay wax kulliyati mu'jizatun ta'aqqarat sama lépp ay mu'jiza la kon ci mu'jizaatu nabi sallallahu alayhi wa sallam la doon xëy na boo ko waxee borom xel dana la def na nangam te yonente bi defu ko woon waaye léeg-léeg mu def dara loo xam dañ naan lii moom yonente bi defoon na ko maa ne waaw kay sëñ Xaadim Géey mbubbam mi fi mu doon ba ma ko mayoon ci jataay bi ma sol ko ñëpp danañ xam ne mbubb mi Xaadim moo ko may ndax moo ko summi jox ma waaw kay waaye Xaadim am na yeneen mbubb yu mu solagut yoo xam ne ba ma ko joxoon man danaa xam ne Xaadim moo ko jox waaye mbooloo mën nañ ko bañ a xam loolu mooy sëñ Tuubaa mu'jizaat yi mu doon ne ci yonente bi te yonente bi jotu ko woon a def ci ak dundam jotu koo def da ko jot a def waaye ci moom la ko yàlla sédd ci moom la feeñ ci walisam la ne loolu sëñ Tuubaa da ciy jëfandiku nu mu ko soobee léeg-léeg itam nga dégg sëñ bi wax loo xamante ni ni boo dee borom xel mu gàtt da nga naan kii daa bëgg a nangu place bu yonente bi ndax li mu wax man leen déedéet moom xam na lim am ko may wax wal jawaadul la si jàllat jawaa isuhu indi wax mooy tab bi nga xamante ni ay mayam ràññiku na lool ñu ni ko mu ni ci man sëñ Tuubaa yonente bi da koo tungóom boo tungoomee nit mu jopti la loo jotut waaye ci sa daraja la waaw mooy léeg-léeg li feeñ ci moom te yonent bi defu ko woon wala léeg-léeg mu jël dara may ko nit loolu yonent bi da koo tungoom gi mu ko tungoom a tax léeg-léeg sëñ bi def loo xamante ni yonent bi defu ko waaye ci dara yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw mën naa laa présenté jataay ci nit ci biir jataay bi nga may ko 5 millions te man mosoo maa may dërëm ba ma dee gàttum xel dama naan sàmba àllar nga te xaw ma ni juróomi millions yooyu nga def man nga ko terale ndax maa la présenté waaj waaw waaye bu dee baadoo la da lay xas parce que day naan kii sérieux wut maa ko jëkk a xam ànd naa ak borom la sàng mosuma may dara
waaye léegi diw mi ma xamale ko moom tey rek mu jox ko nangam te fekk sama daraja ci nga joxe diw muy nangam su fekkee xam naa daal loolu dafay feeñ diggante yonent bi ak sëñ bi kon Ceyeen Jolof étape boobu la sëñ bi nag dem Ceyeen Jolof ànd ak njaboot gi mu nekkaloon gànnaar ndax gànnaar itam da doon milieu boo xamante ni nii daa metti woon lool ndax amul ndox tàng na lekk amu fa wala dafay jafe lool Sëñ Tuubaa toll na ci gànnaar jamono joo xamante ni benn saakum njaxnaat bu xonq moo fa nekk muy pepp mu xonq mi nga xam ne noonu ñii ku ko ci am say fas nga koy jox wala ay xar boo ko amee boo ko amul nga di ko sànni picc yi ñu di ko jox Sëñ Tuubaa moo ne ci biir këram te kañ la ci mag ñuy jot mooy bu tisbaar jotee ba mu génn ci xayma bi ñëw julli tisbaar bu pare ku ne ñu ngëpp jox la kubéeru sat lak ndox duñ ju xorom soo ko amaatee waxtu waa delsi te mag ñi dawuñu rafuñu lu tax mooy mag ñi dañoo rendi seeni bakkan seen roo moo doon dund te roo ab tib dundalu ko jëm ñi Sëñ Tuubaa ji ne ci biir moo leen di alimenté duñu xiif waaw moo tax ma ne buñ bëggee dox nun faaw ñu rendi suñ bakkan yi xonte ko suñ roo yi mooy tax nu dem waaye bu fekkee bakkan lañ jiital moom bakkan moom tibb ak sax koy def te bu reggee nelaw bu xiifee loof daanaka moom amul njariñ boo ko toppee doo dem loolu tam mag ñi doon ko dund foofu ci gànnaar nga xam ne am na menn mag moo xamante ni daa xëy ni tey jii de moom ku fexe ba ma regg danaa faj sa aajo kon regg jafe na fa waaye menn mag ni ko faj aajo jafewu fi de regg fi jafe waaye faj aajo moom jafewu fi regg ci boppam moo fi jafe waaye taxul mag ñi daw taxul ñu dellu gannaaw raf duñ ko def foofu lañ nekk di fa jànkoonteeg sëñ bi ak coono yi coono bu ne daj nañ ko fa ba ci ku ñuy wax Modou Matar Mbay mooy Baye Gallo Mbay mii dëkk Daaru Xudoos maa mujj na àll dikkal ko ba mu tiim sëñ bi joxar bi ko ni ko jaaxal nga ma ñetti yoon Sëñ Tuubaa ni xinet ni ko Modou Matar lu ma la jaaxale mu ni ko damaa xam ni boo demee kër Ceerno Birahim këram gaa nga mel ni tabaski ci neexaay boo demee kër Cheikh Anta yàpp ak buleet baa nga fay jalaañoo ba ci kër Ibra Fall sa jaam bi boo demee këram nga ma nga mel ni tabaski dara du fa jeex yow nga nekk ci tumuranki gii gu metti gii da nga xamul lu ko fi jar lu ko waral Sëñ Tuubaa ni ko mboolem ñooñu nga tudd loolu yi ñu yor du teraanga ju leen yàlla bindaale du luñ doon ci seen i baay loxo sutur see ko liggéey te ku ko ci weddi ci ñoom tàggoog moom tey loolu dafay firndeel rek li Sëñ Muntaxaa doon nettali te ni Sëñ Blaat moo ko wax naan Sëñ Blaat moo ko wax ni ko adduna wërsëg dikku fi àllaaxira la wërsëgu ne ni ko ab dërëm a fi ñëw ni ko dërëm bi ñeenti 15 yi ak tànk Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jotu koo jariñoo ndax xajut ci ak dundam ñeent fukki at yi amul atte ñaar fukki at ak ñett yi mu fi dundaat gannaaw bi talu ko dañ koo aj mu ni nun ab dërëm la nu séddale dërëm bi nu séddale nee na juróom-ñeent yi léwut benn bi dong moo lew juróom-ñeent yi dërëm bi bu ñu xaajee juróom-ñeenti xaaj juróom-ñeent yi léwut benn bi moo lew mu ni Sëñ Tuubaa nag bi mu liggéey la Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba royante bi gërëm ko la aj ji wër sa goowee jox ko moo ne ci biir yoon wi loolu moo ne ci biir yoon wi nga xam ne liggéey Sëñ Tuubaa la waaye du loo xamante ne ni sunu njàmbaar la wala dara mi ngi mel ni borom kër bi xëy ci këram rek bu xëyee jox soxna si dépense gone yi war a jàngi kenn ku ci ne mu jox la li nga war a yóbbu chauffeur bi mu jox ko lu mu jëndee essence ñëpp moo leen financé waaw mën naa moo leen ko jox direct wala mu jaarale ko ci jëwriñam joo xam ne bu xëyee mooy partagé kenn ku ci nekk mu jox li nga war a def noonu rek la nga koy jàppee mu mën a dugg ci sa bopp bi muy dem Ceyeen nag njaboot gi ñëpp la yóbbaale Ceyeen itam tar-tar yi continué ndax tubaab yi loolu yi nga xam ne moom lañ tànte ba tax ñu def ko fa loolu itam jafe-jafe la boo xam ne da leen a topp sëñ Mourou Saak Cheikh Mouhamadul Fadel foofu la mottulee seenu tërbiya moo tax sëñ Moussa Ka ni Bamba nga leen tërbiya fii sar-sar ak i jarraariya ni waalan sara Sëñ Tuubaa rek laa gis ci koo xamante ni nii moo defar doomam defar doomi jàmm Sëñ Tuubaa kanit koo gis lam baax le ak ay doomam la koy dencal waaye Sëñ Tuubaa moom moo defar doomam defar doomi jàmm boo demee Sëñ Muntaxaa nee mu mel boo demee ca Baay Faal ga noonu lañ mel boo leen wooyee Faal la ñuy wooye xam nañ Mbàkke de waaye Faal la ñuy wooye boo demee ci Njëyeen ga noonu boo demee ci Njóobeen ga naka noonu yooyu yëpp liggéeyu Sëñ Tuubaa rek fa nekk jëfuma fa ne
loolu mooy sëñ bi moo tax njabootu boppam ji fi mu jaarale taalibe yi foofu la leen jaarale sëñ Tuubaa amul ségrégation amul lenn lu mu beral kenn moo tax suñu Musaa daan wax ni yoon wi du yoonu ay at yoonu itte la itte moo ci maye dara yitte boo amee yitte te wut fa nga war a wute kenn mënta tee nga am moo tax dégg sëñ Musaa di wax ni sëñ Tuubaa lépp lu ko way liggéeyal ba seex ba nga koy liggéey maag yow ko ànd ma ëppale leen nag njureel gi muy jur gi ko sëñ Tuubaa yu sëñ Fall da ngay dégg mu ni yoon wi damaa bokk ci ñi teel a xëy ba pare guddee wàcc te sama yéene xatut ñaawut kon faaw mu bari la mooy dañoo liggéeyal sëñ Tuubaa ci Ceyeen Jolof ñoom sëñ bi daf leen daan bindloo kaamil daf leen daan gorloo ji ay gayet daf leen daan takkloo ay néeg daf leen daan rootiloo ji di leen bayloo ji ca tool ya ñoom ñëpp foofu lañ nekk sëñ Tuubaa nee na xiif ba Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam daj ba nga xam ne léeg-léeg daana àgg ci takk ndigam ba mu dëgër yett ay xeer di ko roof nii ci ndigg li ngir mën a am kàttan pour mën a siggi sëñ Tuubaa nee na daj naa xiif bu ko raw maag saa njaboot ci Ceyeen Jolof yoo xam ne dara luñ mos amu fa ndax tubaab bi loolu lañ ci jublu woon ndax tubaab bi biñ ko fa yóbbu dañu léegi bala faa kenn dem kenn da ngay dem ci chef de commandant bi nekk sa cercle nga wan ko sa reçu yi nga fay impôt léegi bu ko defee wax li nga yóbbu ñu door laa may visa pour nga dem Ceyeen Jolof waaw impôt moom da nga koy fay ba pare moom wan leen kayit yi nga fayee impôt wax leen itam li nga yóbbu bu dee sànqal la bu dee pepp la bu dee aw nag la bu dee xaj la loolu tubaab bi def nañ ci rapport 2008 boo xamante ni 1908 yoo xam ne lépp seex bu ci nekk lu mu indi ak comme àndaloon def nañ ko ci ñu door laa mën a may visa boole kook dañ lay limité ñu la nangami fan yi nga fay am parce que sëñ bi dañ koo limité woon ci ñi muy recevoir par jour su ko ëppee bu ñu la fekkee dañ lay dugg te tubaab yi moom kenn ku ne xam na leen seenu caay-caay ak ba pare itam buñ la mayee visa ba pare itam dañuy wut ay addu kalpe yoo xam ne dañ leen di yebal ñu leen di kar parce que dañaa ko diw dana jóge barab sàngam heure sàngam pour dem Ceyeen Jolof nangam ak nangam lay yor nga xam ne kooku day jànkonteeg yow di moytu di fente ba keroog muy àgg wala mu taseeg yow ngeen jëflante benn nga not ko wala mu not la waaw sëñ Mor Penda bi muy dem gànnaar tubaab bi dañ koo kar xasaan yi ñoo ko kar di jëflanteeg moom ba dagg baaraam bi mu demee ci sëñ Tuubaa di ko laaj ni ko dégg naa da ngaa dajeeg xasaan yi mu ni ko waaw mu ni ko bañ xaw laa gaañ sëñ Mor ni ko waaw sëñ bi ni ko ay dégg naa booba yaa ngi ngànnaay mu ni ko waaye boobu dama merut ndax ci yow laa jëm si waaw dama merut ndax jëm si gi mu jëmul sëñ Tuubaa nit mënu koo def lu tax nga jot waaw yooyu waruñu ko waxtaane nii rek di ko yéem waaye dañ ko war a fexee dund waaw dañ ko war a fexee dund ci suñ biir mooy solidarité bi nga xam ne mooy force sub yoon wi mooy doole ji lu waay yor te soxla woo ko sa morom soxla ko jox ko ngir jëmmi sëñ Tuubaa dëgg la waaw mooy soppante wóolonte tey dimbalante loolu la sëñ bi doon inséré ci seen biir nga gis ni Ceyeen Jolof ak seeb bi ñu doon taal ak xam ne waaw guddi gu nekk day bërëx bërëxi loolu gànnaar la sëñ Modou Xari moo doon taxan mat ko taxan ba matt mi lobb bi xaw a yéeme sëñ bi ni leen léegi nañ ko tuxal dañ koy toxal dañ leen képp ku ci foog mat sa yaram arab na sa war mag ñu roñ ko dañ ko taalee ñu taal ko fekk am ñu jóge woon Sénégal di ñëw ndax booba benn da ngay xam ilmu nujuum di tegtaloo ci biddiw yi wala ngay topp jénnéer yi moo taxoon sëñ Tuubaa fu mu mën a ne bu maraxee dañuy taal séb bi day fanaanee tàkk ba bët set ndax guddi ñiy topp guddi gi di ñëw mën a gis jénnéer bi xam ne fee nit a fa nekk ñu di ko tegtaloo foofu la seen xam-xam tolloon ci mën a gindi ñiy ñëw ci sëñ Tuubaa parce que aw yoon amul fenn foo xam ne mënees na laa tegtal ni la boo jógee barab sàngam ngay jaar barab sàngam dem fi sëñ bi ne amul ay mun nu joom rek dañ lay joxoñ ab biddiw ni la biddiw benn day moo tiim sëñ Tuubaa fa mu nekk waaw lu fekkee xam nga ay mun nu joom ci ngay jàpp mën a dem wala ñu ne la moom daal del xool jënnéer bi rek foo gisub jënnéer daal jàdd fa xool ba xam loolu lañ doon def Ceyeen Jolof itam dañ daan taal bu guddee ñu taal nga xam ne jënnéer bi la mag ñi topp ñii dañuy dem ba weesu ko wàññi ko ñii jawal fa ñëw nga gis ni Ceyeen Jolof sëñ Moussa ñoom ñi maam ndab liñ leen daan tibbal ndabul gor ñi lañ ko tudde woon juróom-ñaari ci daan sukk te ndab li ci nekk reggut kenn
te bu ñuy jóg day des waaw juróom-ñaari nit ñooy sukk ci ndab li te ndab li liñ ci tibb reggut kenn te ñoom bu ñuy jóg day des lu tax muy des mooy kenn ku ne da ko gën a yéene sa morom loolu mu ne woon ci ñoom kenn ku ne da ko gën a yéene sa morom moo tax ndab li des waaye bu ca ku ne jëloon la mu ca war a jël ku tibb benn yoon doo tollanti waaye kenn ku ne daf ko yéene sa morom looloo taxoon muy des boole ko ni leen Sëñ Tuubaa doon yare Sëñ Tuubaa daf leen a waxoon ne leen as gor war naa rusa sukk ci ndab di tibb digg loxoom bi di taq waaw as gor war naa rusa sëgg ci ndab di tibb digg loxoom bi di taq Sëñ Tuubaa fu ñu la mësal ne taajal nañ koo ñam boo ko gisee day mel ni yoonu janax muy ñetti baaraamam yi lay jëfandikoo te bu ko ci defee ñaari yoon du ñett waaw xëy na moom nag du ko kenn xam moo tax mu mën a dunde ci noonu nga gis ni itam ni foofu ci Ceen Jolof Sëñ Fallu netti la ne ni Sëñ Tuubaa bindloo na leen fa ay kaamil ci néeg weer boo xamante ni ku génn néeg ba da ngaa yeesali sam jàpp duggaat ci biir te nee na fàttaliku lu leen fa fekk ci ak lekk lu dul daakaanday wer ak juñ saaf ak ndox képp loolu seen bakkan la leen doon yaral moom la leen doon tàggatal seen bakkan ndax adduna li ci gën a jafe mooy regg réglé moo gën a jafe ci adduna regg réglé ak a jafe cëpp jëg cut lépp regg doom bokk ci jumtukaay yi mu doon tërbiya muy wéetaay bokk ci ñàkk nelaw bokk ci noppi moom lay tudd ca uqa sumtun wa juu'un tawilun ba'dahu saharun wa uslatun xani suyuq bil isara mooy beru nit ñi yooyu da cee bokkoon moo tax mag mu Sëñ Tuubaa yar du bari wax boo ko fekkul muy jàng Alxuraan jàngu xasida waxtaanut ci baaxu Sëñ Tuubaa gi man nga faa toog ba jóg doo dégg kàddu yoon wi léegi débat foo tourné débat télé yeeg rajo yeeg grand place yëpp débat rek coow lu du jeex te Sëñ Tuubaa daa waxoon ni gépp góor gu bàyyiwut dàggasante ak werante góor yàlla yi raw nañ la te deetoo leen dab bu mukk te noonu yooyu rek mooy suñuy point faible nga gis ne itam ni ñàkk loo leen ay nelaw mooy nelaw daa bariwut njariñ nature la ci doomu aadama nag mënta ñàkk waaye xaabaabal ci moom ëpp na ndax nit su fekkee daa dund juróom-benn fukki at yoo xam ne bis bi set nga nelaw ci 7 heures de temps 7 heures de temps donc nga xam ne 10 heures ngay tëdd yeewu 5 heures nga def ko juróom-benn fukki at buñ ko calculé ñaar fukki at yi da nga koo nelaw xippi wa ci bët ñaar fukki at nga nelaw ko léegi loo dese 40 ans 18 ans yi l'islam toggu la ci jëf loo dese 22 ans nga bëgg cee liggéey bu sell boo xamante ni bu ëllëgee yow man xëyam moom ngay consommer ca dund gu amul fu mu yem yow boo talee nelaw dof nga xamoo dara looloo taxoon Sëñ Tuubaa doon wax mag ñi ni leen na ngeen wàcc lal yi te sañ ci der yi te muñ nelaw yi ba dem ci biir bàmmeel yi bu ngeen demee ci biir bàmmeel lu ngeen bëgg a tëdd da ngeen ko tëdd ne ko ab tëraay ngi ca kanam da nga tëdd ba tëdd loo bëgg loon a tëdd ba adduna ci sax ko ba léegi mboolem ñu fi jóge tëdd di négee fa am waaye dara sotteegul tëdd di négee rek waaw dee moom mandat de dépôt la mandat de dépôt nag bala nga caa jógee moom jugement daa am waaw ñu libéré la wala ñu dellawaat la ci beneen kaso bu gën a garaw yooyu rek fa am mandat de dépôt nag mën naa neex mën naa naqari itam ndax mën nga fa am fañ la tëj moo gën a neex sa kër mën nañ la fay fekk itam ak lu bare bari loo xamante ni dafa fay fekk yoo xamante ni ay yàq la yu ñu lay jox ak i ndimbal te mooy bokk yi dem ñaan yi ñu leen di ñaanal ak yooyu kooku ci ëppale rek yaa gën a neexu dund foofu kooku ci amut itam nag léegi ration ba fa am dong parce que bari na ci prison bi ñoo xam ne ca ñànk tànk la ñuy dund ndax kenn toppatoowu leen ñu leen fa yóbbu woon fàtte nañ leen loolu itam misaal la moo xam ne nit ñi war nañ ko mën a bàyyi xel bu baax a baax ngir gën a góorgóorlu ci seen diine nga gis ne ci sëñ bi amoon na fa ay sardin parce que tubaab bi xamoon nañu nanguwut mbay léegi kii maa ne ci Sëñ Tuubaa mooy sardin yam fa defoon meññet mu nit di jariñoo daanu fa sax te mooy Rawdu Rayaahiin mooy bii Ahmad Badawi jiite si Ahmad Badawi Rawdu Rayaahiin bii mu jiite ab tool la woon bu nekkoon foofa sëñ bi tuddee ko Rawdu Rayaahiin Bustaanul Aarifiina am na fa Faydu Akaabiri Taalihiina amoon na fa buñ ko tuddee yooyu yëpp sëñ Afi Ñang jiite woon na ko ndax Sëñ Tuubaa da leen laajoon ni nañ ma wutal koo xamante ni nii mën naa jiite njàngum alxuraan bi ak tool yi sëñ Afi ni ko mën naa ko
ndax daaray kaamil ji sëñ bi Ceyeen gànnaar la ko tàmbalee waaye Ceyeen Jolof itam ba mu dikkee da koo samp muy daal moo tax mos na leen a laaj bi mu fiy jógee Ceyeen Jolof di dem Jurbel laaj leen ñaata kaamil ngeen fi jàng waaye mag ñi tënkuñu ko tënkuñu ñaata lañ fa jàng mu ne leen man de juróomi at yi ma fi am sama làmmiñu bopp jàng naa fi junni kaamil junni ci Ceyeen Jolof foofu ci Ceyeen Jolof itam moom gasoon na fa teen sëñ Issa Dieng mi defal na ko fa ab pour boo xam ne ba mu fa ñëwee rek gis situation ba la daal dem wuti ay birig ba léegi pour baa nga fa birig yañ ko tabaxoon ba léegi pour baa nga fa ma ngay fonctionné sax ba léegi ma ngay fonctionné ma nga fa sëñ bi jóge ca kër gële di Daaru Rahman ñëw sanc ci kër gu mujj gi di Daarul Xuddus bi mu demee ba installé wu la yónnee ci borom Daarul Mooti ni ko léegi na indi soxna Faati mu wuy si ko muy soxna Faati Isa yaay maam Cerno loolu itam la tax mooy soxna si daa féete woon sëñ Tuubaa foo xamante ni nii ci ab taxawaay yéeme na bu fi soxna Jaara nekkoon itam mënu koo weesu ba tax soxna si daan jàmbat ci sëñ bi ak ragal gum ragal bàmmeel naa ko man de Mbàkke bàmmeel rek la ragal di wax rek sëñ bi ni ko daal fàtti man jaaxal gaw mu ni ko lu ma la jaaxal mu ni ko ne ci digg géej di tiit ci daay goy tàkk daal moom jaaxal na waaw ne ci digg géej di tiit ci daay goy tàkk mu ni ko bàmmeel xanaa bu ma la ci dugalee da nga ci ñeme mu ni ko ah waaw Mbàkke moo ko ci dugalee sëñ bi ni ko maa la ci dugal sa bopp moo tax jamono yooyu lettre bi ñëwee ci borom Daarul Muxti mag ñi di gisee gëm information bi soxna Faati sa laaj borom daaru ndax mag manees na koo bañ a wax waaye kenn mënu koo tee xam nag waxuñu ko dara waaye bi mu gisee dugg ak génn beeg ñaaroo bi ñett mu la Maam Mor Jaaru jóge Mbàkke ñëw ñu wax dama mu leen lu ngeen di gisee nii Cerno itam téye boppam yëngutu activités yi mel ne loolu dafa jeexital ci moom mu ni ko Moodu Bàmba de la ñu wax ni daa génn àdduna mu ni ko kon gëm nga ko mu ni ko waaw mu ni ko accam yaa ma bett yow ndeke xamoo ci moom dara ni ko Moodu Bàmba de lam ma waxoon dara du ko dindi nee woon na maa li dugal ci biir bàmmeel te man maa ngi déggu te boo ko sàkkoo gis bu guddee da nga ko gis waaw boo ko sàkkoo gis bu guddee da nga ko gis borom Daaru Muxti loolee ko waajuroo joxoon ca la te la sukkandiku ba xam ni sëñ bi mi ngi ci kaw suuf dund nga xam ni loola ñu waajal ko mu dem ko waajalee ba mu demee wala yàlla dogal mu wàcc foofu liggéey sëñ bi denc ko fa moo tax ma ni sëñ Tuubaa moom du yàlla waaye li muy def yàlla dong ko man waaye du yàlla yëpp xam nañu du yàlla waaye li muy def moom yàlla dong ko man waaw ndax loolu yi mu waxoon soxna Faati Isa ak bi mu ko réalisé ku xamul dara du mënoo ko dëgg la waaw kay mooy xudura ak iraada suñ borom uluhiyam gi dong la dul maye yàllam gi képp la yaatalul kenn ci la fiir ba moom ku bëgg a dajeek moom dugg ci waaye yeneen yi ci des yëpp dana ko maye waaw léeg-léeg nag ni nga nit ñi ko naan yàlla waxul kenn dara man ko loolu dëgg da nga naan yàlla waxuma dara waaw loolu ku ne sañ na ko waaye yàlla waxul kenn dara moom yàlla moom mi ngi am ñi muy waxal waaw waaw parce que yàlla mi ngi gis waaye xoolul ñëpp yàlla waxuma dara waaw mi ngi gis waaye xoolul ñëpp dëgg la mi ngi dégg itam waaye dégluwul ñëpp dëgg la dëgg la loolu da cee mat a bàyyi xel dëgg la foofu ci Ceyeen Jolof itam doomam yi fa la leen sampale kër sëñ Moussa foofu lañ ko sampale kër Cheikh Mouhamadul Fadel foofu lañ ko sampale kër sëñ Omar Gelongal foofu lañ ko sampale kër sëñ Abdoulahi borom dër bi Ceyeen Jolof la juddoo te sëñ soxna Xadi mi doomi soxna Aminta Busa ak foofu la gane àdduna soxna Mariamu foofu la gane àdduna soxna Mbenn Fallu muy taawub Cheikh Mouhamadul Fadel foofu yi lañ gane àdduna ci Ceyeen Jolof sëtam yi mag ci yoon itam foofu la nuyoo ak ñoom muy waa kër soxna Astu Mbàkke Kajoor yi ñooy sëta yi sëñ Tuubaa yi mag ci ay sëtam muy Fatima Dun ak Xari Madun ñu bari fi mu doon ni dañuy wax sëñ Modou Baara ak sëñ Cheikh waaye ñoo ñaam ak sëñ Modou kii 3 la judd kii ci def 5 la judd ñooñu fekk nañ sëñ Tuubaa ci yéen dëgg la ñoo ci mag dëgg la sëñ Tuubaa gis na ab sëtaatam bi muy dem sëñ Abdou Wudóot sëtub Astu Mbàkke Kajoor ko jur te 1927 la gane àdduna nga gis ni foofu ci Ceyeen Jolof am na bis boo xam ne sëñ bi daa xëy ni kër gi bu kenn génn ñi fanaan ci kër gi kenn génn ci biti nañ tëj bunt bi
te képp ku sàkkoo dugg ci biir kër gi itam buñ ko ubbi muy Daaru Xuddoos takk butt yëpp ñu ne daal amuñu lu dul menn ponkal moo xamante ne ni dayo bi ak tolluwaay bi yéeme na boole kook ñuul kukk ba di xonq tuy mu taxaw ci gannaaw kii bi di waxante ak ñoom bi sëñ bi déggee muy wax ak ñoom ngir sàkkoo dugg ci biir kër gi la sëñ bi génn jàkkaarloog moom léegi góor maga booba yëblewut daal dikkal boppam waaw léegi di taxaw ji jàkkaarloog sëñ bi ba mu yàgg mu ne sëñ bi ni woon li mu fi indi woon ci ak yàq bu fekkuloon ci kaw suuf ku dul sama jëmm ji dana fi yàq loo xam ne ba adduna tukki dee su ko defal waaw ndax yàquk saytaane kenn du ko defal yàquk saytaane nu mu mel mu ngi mel ni asib bu sotti ko ci ko awi sér foo laal mu ñeppati ko kenn mënu koo daax moo lay xamal ne nun saytaane defalunu dara yàqalunu dara li ni yàq lépp bakkan moo nu ko teg ndax lu mu fi yàq rek mënees na ko réparé waaye yàquk saytaane kenn mënu koo réparé loolu itam mu yoon nga gis ni foofu ci céyeen ci taxawaay yu am solo yooyu yi nga xamante ni nii sëñ bi doon na ko taxaw ci la laaji woon itam soxna Mariama Diop waajuru sëñ Issa Diène ni moom it nañ ko indi boobu it fekk na mu doon dem mag ba xaw a néew doole maam laaj na ko ñaari yoon sax sëñ Issa xaw a diital ndax mage gi ak kii bi waaye sëñ bi ni ko nag na ñëw bëgg a ëppal mooy ab appam mat na te foofee la te moom itam da doon sàkkoo gis sëñ bi te boobu sëñ baa ngi ci géej gi gisewuñ ba bi mu ñibbisee dem ceen jël sëñ bi nañ ko indi moom it bañ ko indee foofa la wàccab liggéey ñu denc ko foofa nga gis ni ba fi sëñ bi laatu jóge tubaab yi indi nañ fa benn yahut mu ñëw seet si sëñ bi mu ñëwee sëñ bi nangu koo gis nangu ko recevoir am na weer ci buntu kër ga maanaam dafa ab xaymaam toog na leen sëñ bi nangu ko recevoir benn yoon ba ci bi sëñ bi waxee ni leen léegi mën naa ñëw bi mu nuyoog sëñ Tuubaa pour mu yëngal loxoom ni mënu ko tubaab bi dañoo tàmm ko nuyu ni gësam ko te it duñu ay niti neen parce que toujours ñoom dañ daan indi seen borom xam-xam yooyu ngir ñu natt sëñ bi ba xam ban buntu lañ ko jaar ak fan la toll waaye ne bi mu téye loxo bi mënu koo yëngal mu nuyoog moom nii simple téye nii sëñ bi rocc loxoom waa maanaam ci lam jàngate ci jataay bi mu nuyoog sëñ bi dañu leen leer gi sar na ci biir suuf sar na ci asamaan si ni leen bi mu fii ñëw fi mu toll ñii mu yor ñoo fi toll waaye moom weesu na ko ñi mu yor ci dëkk bi mag ñoo ñi mu yor ci dëkk bi ñoo fa toll waaye moom weesu na ko léegi nag tubaab yi di kon léegi nañ ci sàkk pexe ndax nag Ceyeen dëkk àll la bu nawet bi jeexee kenn amatul loo liggéey dañuy ëngamloo ci moom rek mu leen di former ay bamba booba duñu wax murid de bamba la ñuy wax léegi kon nañ ci sàkk pexe pour nag lu noonu dakke ñu ni kon léegi nañ ko tuxal nañ ko yóbbu njaareem suñ ko yóbboo njaareem dëkku taax la 8 heures la ñuy xëy midi ñu wàcc 14 heures ñu gont 18 heures la ñuy wàccaat amuñu jotu ëngamloo ci kenn